Code bu Islam, vidéo numéro 7. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndaxam day yàlla ak mboolemi malaikam dañuy julli ci yonent bi. Kon yéen waay gëm yi di leen bëri li ngeen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke Cheikh Ahmadou Bamba fépp, Qadim Rasoul, Abdul Qadim, borom xam-xam fa yàlla. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Assalaamu aleykum. di nuyu waa àdduna bi yépp te bàyyiwuñu kenn te bàyyiwuñu itam lenn. ñoo ngi sant Allah subhanahu wa taala mi amul tàmbalin amul itam fu mu yem. di ci boole sant yi ñu jagleel boroom juróom-ñaari asamaan. bépp xeetu mbindeefu yàlla suñu boroom bu am bakkan ak bu amul bakkan, bu ñu mën a gis ak bu ñu mënut a gis ci juróom-ñaari asamaan yépp. di sant yàlla suñu boroom ci lépp lu wees, lépp lu teew, lépp lu ñëwagul, di sant ba bés pénc, di sant ba faw ak ci suñu 7e vidéo bi. nuurun ala nuur, leer ci biir leer. yahdillahu li nuurihi man yasha. yàlla suñu boroom mooy tànn ki ko neex tàbbi ko ci biir leeram. surat numéro 24 an-nuur, leer gi, aya 35. sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. dinañ leen won suñuy màndarga ci jaww ji, wan leen ko ci seeni jëmm ba mu leer ni midi, ba mu leer nañ ku ne ni alquran moom rekk ay dëgg. saar numéro 41 Fusilat, li ñu tas te fësal ko, aya 53. bal huwa qur'anum majid. alquran bu tedd la. fii lawxim mahfuz. jóge ca àlluwa lahul mahfuz ca yàlla suñu boroom. saar numéro 85 al-buruj, biddiw yi, aya 21 ak 22. li ya'lama an qad ablagu risalaati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. ngir ñu xam ni jottali nañu message yu seen boroom, moom mi leen gën a xam li ñu yor te utal lépp ab lim. saar numéro 72 al jinn, jinne yi, aya 28. laka lisaani maal janaani wala udaani ka shuharaa'i. jox naa la sama kàddu ak sama xol, tanduuma di bind ni bindkat yi. Cheikh Ahmadou Bamba Qadim Rasoul, jëwriñu yonent ba faw. gis nañu ci suñu vidéo yi wees, Allah ci arab mooy Allah ci nasaraan moo ñuy jox valeur numérique 74. gis nañu itam ni kaaba gi di néegub yàlla suñu boroom, Allah suñu boroom daf ko enregistré ci turam moom miy boroom. kon kaaba gi di néegub yàlla suñu boroom dafa nekk en nette connexion ak turu Allah suñu boroom. ginnaaw suñu laaj bu njëkk ci suñu vidéo bi wees, ñu daldi dikk ci suñu laaju ñaareel. su ngeen amee kër goo xam ne yéen a ko moomal seen bopp, adresu kër gi nga xam ne yéen a ko moomal seen bopp ci seen tur lañ koy enregistré am déet? waaw ci lu wër lu amul benn sikki sàkk day seede ñaareeli yoon ni kër gi yéenay boroom. loolu day tax képp ku leen bëgg a ñëw gane si mbaa mu bëgg a ñëw seet si leen, ñu xam fa ñuy jaar ba yegg si ndaxte yor nañu sa adresu kër. waaw kon rawatina Allah suñu boroom. gis nañu ni turu Allah subhanahu wa taala daf ñuy jox ñaari arafu laam. suñu wëlbatiwee ñaari arafu laam yi ne ci turu Allah subhanahu wa taala suñu wàllu ndeyjoor, dañuy daldi am ñaari arafu L yi ne ci biir turu Allah subhanahu wa taala ci mbindum nasaraan. gis nañu ci suñu vidéo yi wees, suñu wëlbatiwee araf bi ñuy wax J ci nasaraan suñu wàllu ndeyjoor, dañuy daldi am arafu L minuscule ci nasaraan. araf bi ñuy wax J ci nasaraan daf ñuy jox directement araf bi ñuy wax laam ci biir alphabet arab. kon L ci nasaraan mooy J ci nasaraan mooy laam ci arab. suñu demee ci biir alphabet italien, araf bi ñuy wax L mi ngi taxaw taxawinu 10. suñu demee ci biir alphabet français ak anglais,
araf bi ñuy wax J mi ngi taxaw taxawinu 10. suñu demee ci biir alphabet français ak anglais araf bi ñuy wax L mi ngi taxaw taxawinu 12. suñu boolee suñu ñetti taxawin yi dañuy daldi am 10 plus 10 plus 12 moo ñuy jox 32. kon arafu L bu ne ci biir turu Allah subhanahu wa taala ci mbindum nasaraan ci biir alphabet français anglais ak italien daf ñuy jox valeur numérique positionnelle 32. moo ñuy jox valeur numérique 23 di jàngin bu dëpp bu ñu arafu laam bu ne di jox ci biir turub Allah ci arab. gis nañu ci suñu vidéo yi wees Allah ci nasaraan mooy Allah ci arab moo ñuy jox valeur numérique 74. 74 daf ñuy jox taxawin bi saaru almudassir ki mbubboo manto taxaw ci biir alquraanul karim. kon Allah subhanahu wa taala mi ngi ñuy seede ni ci biir saar numéro 74 almudassir ki mbubboo manto moom mooy wax ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon 56 di mboolemi aaya yi ne ci biir saaru almudassir ki mbubboo manto daf ñuy jox valeur numérique bi yàlla suñu boroom di waxee ndaxte mooy mboolemi aaya saaru almudassir ki mbubboo manto. suñu jàngee 56 suñu wàllu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ daf ñuy jox 65 di taxawin bi saar bu ñuy wax at-talaaq lu tas taxaw ci biir alquraanul karim. suñu demee ci aaya 12 ci saaru at-talaaq lu tas Allah subhanahu wa taala suñu boroom mi ngi fay wax naan allahu alladi xalaqa sab'a samawaatin wa min al ardi yàlla moo sàkk juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf. aaya bi ñu jàng léegi daf ñuy digal ñu tourné ñaari arafu L yi ne ci biir turu Allah subhanahu wa taala ci mbindum nasaraan ni ujaaj yi di tourné suñuy def seen tawaaf di wër kaaba gi juróom-ñaari yoon. suñu ko defee dañuy daldi am valeur numérique 77 di ñu jox juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ci biir turub Allah ci mbindum nasaraan. kon Allah subhanahu wa taala moo ngi ñuy seede ni ci biir turam ci mbindum nasaraan ni moom moo sàkk juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi. kon turub Allah subhanahu wa taala ci mbindum nasaraan dafa ñuy seede di ñu joxoñ teg ci nekk en net connexion ak kaaba gi kërub Allah subhanahu wa taala. gis nañu ni arafu L bu ne ci biir turub Allah subhanahu wa taala ci mbindum nasaraan ci biir alphabet français anglais ak italien daf ñuy jox valeur numérique positionnelle 32. suñu boolee ñaari valeur numérique positionnelle 32 yi ñu ñaari arafu L yi di jox dañuy daldi am 64. valeur numérique 64 bi ñu ñaari arafu L yi di jox dafa ñuy jox mbooleemi 6 faces yi kaaba gi bindoo ak 4 côté yi faasu kaaba gu ne bindoo. gis nañu suñu tourné ñaari arafu L yi ne ci biir turub Allah subhanahu wa taala ci mbindum nasaraan ci wàllub 7 tuuru tawaaf yi ujaaj yi di def suñuy wër kaaba gi dañuy daldi am valeur numérique 77 di ñu jox juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ci biir turub Allah subhanahu wa taala. kon arafu L bu ne ci biir turub Allah subhanahu wa taala ci biir alphabet français anglais ak italien daf ñuy jox ñaari valeur numérique 32 di taxawinam ci biir alphabet français anglais ak italien di ñu jox itam valeur littéraire 7. suñu boolee ñaari valeur numérique yi ñu arafu L bu ne di jox dañuy daldi am 32 plus 7 moo ñuy jox 39 nekk valeur grammaticale am. kon ñaari arafu L yi ne ci biir turub Allah ci bindum nasaraan dañuy jox valeur grammaticale 39 ñaari yoon. ñu daldi am double confirmation 39 degré yi ne ci longitude Makka dëkkub Allah subhanahu wa taala. kon 39 degré yi ne ci biir longitude Makka dëkkub Allah subhanahu wa taala ñoo ngi nekk en net connexion ak juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi kon nekk itam en net connexion ak Allah subhanahu wa taala mi sàkk lépp. suñu boolee 39 di valeur grammaticale arafu L bu ne ci biir turub Allah ci mbindum nasaraan comme ni ñu ko 39 degré yi ne ci longitude Makka
dëkkub Allah subhanahu wa taala di seede. 39 daf ñuy jox 3 plus 9 ñu daal di am 12. kon ñaari valeur numérique grammaticale 39 yi ñu ñaari arafu L yi di jox dañuy daal di jox 12 ñaari yoon. suñu jàngee ñaari valeur numérique 12 yi ñu am suñu wàllu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ dañuy daal di am double confirmation 21 degré yi ne ci latitude Makka dëkkub Allah subhanahu wa taala. kon 39 degré yi ne ci longitude Makka ak 21 degré yi ne ci latitude Makka dañoo nekk en net connexion teg si ku ne di seede sa morom. kon ñaari kàddu yi ñuy woowee latitude ak longitude dañuy seede ni Allah subhanahu wa taala moo sàkk juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi. kon ñaari kàddu yi ñuy woowee latitude ak longitude dañuy seede di ñu joxoñ teg ci nekk en net connexion ak kaaba gi kërub Allah subhanahu wa taala suñu borom. ndaxte ñaari arafu L yi ne ci ñaari kàddu yi ñuy wax latitude ak longitude dañuy jox ñaari arafu L yi ne ci biir turub Allah subhanahu wa taala ci mbindum nasaraan. suñu tourné ñaari arafu L yi ne ci ñaari kàddu yi ñuy wax latitude ak longitude jëmale ni ujaaj yi di wëree kaaba gi suñuy def seen 7 tuuru tawaaf dañuy daal di am valeur numérique 77 di ñu jox 7 asamaan yi ak 7 suuf yi ci biir turub Allah subhanahu wa taala. kon ñaari arafu L yi ne ci ñaari kàddu yi ñuy wax latitude ak longitude yi nga xam ne dañuy seede di ñu joxoñ teg ci nekk en net connexion ak 39 degré yi ne ci longitude Makka ak 21 degré yi ne ci latitude Makka dëkkub Allah subhanahu wa taala dañuy jox directement kaaba gi di kërub Allah suñu borom. ndaxte suñu jëlee faasu kaaba gu ne diviser ko en diagonale ci gii wet dañuy daal di am benn arafu L normal ak ñaareelu arafu L bu dëpp. suñu wëlbatiwee ñaareelu arafu L bi ñu am jële ci kaw jëm ci suuf dañuy daal di am ñaari arafu L yi ne ci ñaari kàddu yi ñuy wax latitude ak longitude Makka dëkkub Allah subhanahu wa taala. ñu amaale itam ñaari arafu L yi ne ci biir turub Allah subhanahu wa taala ci mbindum nasaraan. kon ñaari valeur numérique 7 yi ñu ñaari arafu L yi ne ci ñaari kàddu yi ñuy wax latitude ak longitude di jox gannaaw ba ñu leen tourné ba noppi dañuy seede ñaari yoon 7 tuuru tawaaf yi ujaaj yi di def suñuy wër kaaba gi. kon dañuy seede te di ñu joxaale itam bërëb bi kaaba gi ne te ujaaj yi di ko wër juróom-ñaari yoon suñuy tawaaf ci 21 degré ci latitude ak 39 degré ci longitude Makkatul Mukarram dëkkub Allah subhanahu wa taala. gis nañu ni L égale J égale lam arab. kon Makka dëkkub Allah subhanahu wa taala moo ngi ñëw di seede gën a dëggal li ñu wax. ndaxte suñu boolee 21 degré ak 39 degré yi ne ci latitude ak longitude Makka dëkkub Allah subhanahu wa taala dañuy daal di am 39 plus 21 moo ñuy jox 60. dañuy am valeur numérique 60 yi ñu ñaari valeur grammatikalu arafu laam yi di jox ci turu Allah ci arab. kon point latitude bu ne ci kaw suuf ak point longitude bu ne ci kaw suuf dañuy seede di ñu joxoñ teg ci nekk en net connexion ak Allah seen borom mi leen sàkk. kon point latitude bu ne ci kaw suuf ak point longitude bu ne ci kaw suuf dañuy seede di ñu joxoñ teg ci nekk en net connexion ak Makka dëkkub Allah subhanahu wa taala. kon point latitude bu ne ci kaw suuf ak point longitude bu ne ci kaw suuf dañuy seede di ñu joxoñ teg ci nekk en net connexion ak kaaba gi kërub Allah subhanahu wa taala suñu borom. kon point latitude bu ne ci kaw suuf ak point longitude bu ne ci kaw suuf ñoo ngi ñuy seede ni Allah subhanahu wa taala moo sàkk juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi. kon juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi ñoo ngi ñuy seede di ñu joxoñ teg ci nekk en net connexion ak latitude et longitude Makka
kon ak kaaba gi. kon 7 jours yi ne ci biir semaine bu ne ci kaw suuf ak 52 semaines yi ne ci biir at bu ne ci kaw suuf dañuy seede di ñu joxoñ teg ci nekk en nette connexion ak latitude ak longitude du Makka dëkkub Allah subhanahu wa taala. kon 12 mois yi ne ci biir at bu ne ci kaw suuf dañuy seede di ñu joxoñ teg ci nekk en nette connexion ak latitude ak longitude du Makka dëkkub Allah subhanahu wa taala. kon 365 jours yi ne ci biir at normal bu ne ci kaw suuf dañuy seede di ñu joxoñ teg ci nekk en nette connexion ak latitude ak longitude du Makka dëkkub Allah subhanahu wa taala. kon Allah subhanahu wa taala jox na adresse am univers bi yépp fa këram ne di kaaba gi. kon latitude ak longitude du Makka dëkkub Allah subhanahu wa taala dañuy seede di ñu joxoñ teg ci nekk en nette connexion ak kaaba gi laata même ñuy tabax kaaba gi. kon univers bi yépp dañuy seede di ñu joxoñ teg ci nekk en nette connexion ak latitude ak longitude du Makka dëkkub Allah subhanahu wa taala. ndaxte suñu tourné ñaari arafu L yi ne ci ñaari kàddu yi ñuy wax latitude ak longitude ci wàllu 7 tuuru tawaaf yi ujaaj yi di def suñuy wër kaaba gi dañuy daldi am 7 asamaan yi ak 7 suuf yi ci turub Allah subhanahu wa taala ci mbindum nasaraan. ndaxte 7 asamaan yi ak 7 suuf yi dañuy jox univers bi. Allah subhanahu wa taala suñu boroom seede na li ñu wax. ndaxte suñu defee multiplication 74 benn valeur numérique bi ñuy jox Allah ci nasaraan ak ci arab 74 daf ñuy jox 7 fois 4 ñu daldi am 28. bi yoon suñu boolee 74 di benn valeur numérique bi turu Allah taxaw ci biir alphabet arab ak alphabet nasaraan 74 daf ñuy jox 7 plus 4 ñu daldi am 11. suñu boolee 28 ak 11 dañuy daldi am 39. ñu daldi am 39 di valeur numérique grammaticale bu arafu L bu ne ci biir turub Allah ci mbindum nasaraan. ñu daldi am 39 yi ne ci longitude du Makka dëkkub Allah subhanahu wa taala suñu boroom. suñu boolee 28 dañuy daldi am 2 plus 8 moo ñuy jox 10. suñu boolee 10 ak 11 dañuy daldi am 21. ñu daldi am 21 degré yi ne ci latitude du Makka dëkkub Allah subhanahu wa taala suñu boroom. suñu boolee 11 dañuy daldi am 1 plus 1 moo ñuy jox 2. suñu boolee 2 ak 28 dañuy daldi am 30. ñu daldi am 30 valeur numérique grammaticale bu arafu laam bu ne ci biir turub Allah subhanahu wa taala ci arab. kon mbokk yi ñoo ngi koy daldi yemale fii di leen jox rendez-vous ci suñu vidéo bii di ñëw insha allah. wa sallallahu taala ala seydina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. jërëjëf cheikh ahmadu bamba mbàkke xaddim rasul boroom xam-xam fayallah. jaaraama maam cheikh ibrahima fall. jërëjëfe sëriñ fallu. jërëjëfe sëriñ saalix. jërëjëf cheikh béthio thioune. sëriñ muntaxa yal na fi yàgg te wër. yal na yàlla defal fan wu gudd ak wér-gi-yaram bépp julit ak bépp doomu aadama. yàlla yow miy boroom yërmande yal na nga defal sama yaay muccuk àdduna ak muccuk àllaaxira te taxawu ko ci lépp. defal ko mboolem julit ak mboolemi mbindeef yépp. nuurun ala nuur. leer ci biir leer. yahdillahu li nuurihi man yasha. Allah suñu boroom mooy tànn ki ko neex tàbbi ko ci biir leeram. assalaamu aleykum.